maam Cheikh gis nga yoon wi jox nañu leen ko waaye escale nañu fi nga xamante ni moom mooy Ngabo boo génnee péage bi ñu toog xaw a dallu tuuti naan café bu ñu naanee café toog waxtaan bu ko defee ñu doog a ñëwaat nag toppaat yoon bi jëmale fi nga xamante ni moom mooy Daaru waaye ñu xoolaat xool gaa yi nan la ñu dundee yoon wi ñoom Abdou Sène a ngi nii gaa yaa ngi nii xam nga nekk ci tali bi nu ko gisee tali bi ñëw nañu fi nga xamante ni moom mooy Ngabo. mais sant yàlla rek ñëw ci jàmm rek incha allah àgg ci jàmm tourné waat ci jàmm rek incha allah. toogoon ci volant bi. mais man moom daraay balaa maa la doon dawalal kay xoolal. mais ndeke Abdou Sène yaa ko mën. non Abdou Sène du ma moroomam dama ko ëpp fit. waaw. Abdou. fit mooy dawal quoi. ndeke Abdou yow yaa ko mën. dama ko faj lu neex. vaf nga ko def. waaw mu ne fi xalaat. Abdou kay. mais mbay lelli naa ko lu leer ci yoon wi. kii bu ma yoroon yamba mënumaa jot yamba su ma ko yoroon numéro oto bi nee naa ko dama ko ne 10 000 laa lay jox boo liiree numéro oto bi boo waxee numéro bi ñaata la ma jox la 10 000. mais dama gis mu woo la rek amatoo jàmm nga ne ko dama lay raw par force. non bi ma tëbee laa xam ne fu ma ko romb rek. du am jàmm te fokk ma mosal ko kii du ma moroomam ci dara fu ñu dem fu ne maay kilifaam. amul sax werante bu doon arrêt bu ñu dem nga defal ko. ma defaral ko. ba Touba. gaa yi ci jàpp rek mais mbay moom bu du woon lool dina fekk ma siyaar bay tourné du yegg si. mais noo gisee yoon bi. non yoon bi moom macha allah neex na trop dañuy ñaan ñu mën koo fekkee ay déwén di ñaanal jéey jàmm ñun moom fu ñu toll jéey rek la ñuy ñaanal ndax moom lañ am mooy suñ kilifa mooy suñ sëriñ mooy suñ lépp fanu gudd lañ koy ñaanal ak wér lii ñuy def ñu dem ba tey jii ñun ni di njaboot gi ñu jël relève bi dem ba suñuy njaboot ak ñëpp di ko def waaw ñoo ngi ñaan yàlla daal bés bu ñu départé APS ba fii oto du am fuñ jaar ñuy defal comme président loolu lañ koy ñaanal di ko ñaanal yoonu Màkka bi muy waaj mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ban nit la jéey nit ku baax ku yaatu ku bëgg njaboot ku bëgg nit ku mën a boole di def ku muy àndal day bëgg nga am loolu moom xam naa ko ci moom man sama nijaay la mais nee naa la rëccuwuma lu ma bokkee ak moom ndax man fu nit taxaw présenté ku baax ma andi jéey donc doy na ma gisuma lu nit am man li jéey am laa gis lu waay am na ko téye man li ma am suur na ma muy jéey fanu gudd laa koy ñaanal rek ak wér lu waay am téel lu waay am na ko téye lamb ak fépp foo yóbbu ma andi jéey boo demee Màkk ma andi jéey nga dem Touba ma andi jéey nga dem Lam ma andi jéey ngay julli ma andi jéey foo dem ma andi jéey boo andee oto ma andi jéey ndax mat na lépp mat na yow na waaw man moom sama patron laa ko tuddee du ma jaaxal turam sama patron laa koy wax rek patron la laa koy wax waaw maa ko mag fuuf nag mais cër bi ma jox bu ko raw laa koy delloo jéey da nga koy ñaanal mu jëm ca kanam rek jéey dañ koy ñaanal mu jëm ca kanam beneen oto ñëwaat na ñu xoolaat ko Modou loo wax siyaar bu baax a baax wàññil ma rajo bi ma xool noo dundee yoon bi waaw sant bu wér a wér waaw di am contentement bu rëy daal di wax ne affaire yi moom wax dëgg yàlla xol yëpp a sedd waaw lii moom fierté la quoi waaw di ñaan yàlla suñu borom jéey seen suñu borom defal ko jàmm ak salaam ak àndandoom yëpp ak sëñ Abdou Lahad ñoom ak gaay yi waaw lii daal waaw xol yëpp sedd na. ba bàyyi la nga gaare ba léegi noonu la ñu koy waxee mais bëgg fàllu noo dundee yoon bi frère waaw yoon bi sant bu wér. yaa ngi Ngabo. maa ngi Ngabo. sant bu wér a wér. di sant Serigne Touba bu wér. di ñaan yàlla nag balaa déwén. yàlla ubbi station yi. si barki borom gaawaan. waaye yàlla ubbi sa wërsëg. yokk la xéwal gi. ba nga am sa yëfu bopp. ndeysaan amiin waay si kàttanu borom bi. beneen oto ñëw na. maa ngi lay ziare wàccal ma. tey nii rek lañ koy defee. chef yi mu lay ziar bu baax mais ci lan nga ne. waaye sant bu baax. noo dundee yoon bi. waaw yoon bi moom mbégte rek ak bànneex. waaw mbégte ak bànneex dañ ko dundee. mais dama lay xool xam ne da ngaa ànd ak mbégte. waaw waaw ñu ngi def Jéey moo xewle Daaru Salaam te Jéey dafa nekk nit ku baax doon kenn si ñun quoi. moo tax lépp lu ñu jàppoon nag dañ koy bàyyi ànd ak Abdou Lahad Ndiaye teewal ko quoi. dégg nga loolu teewal ko ba léegi loo yëg. kontaan rek ak mbég. yoon wi. ak mbégte. yaa ngi fan. fii ñu nekk Ngaabu. waaye nag fi lay jaami si xanta yi di daje. ñu àndandoo xaar alaaji Modou Jéey seen moom maam si xanta xanaa moom bi may ñëw bi ma nee tëll jàkkaarloog Serigne Saliou Samb sama xol bi daa sedd. mi ngi nii Serigne Saliou Samb. yow Serigne Saliou Samb ngi. yow Serigne Saliou Samb ngi macha allah sang bi ñu ngi lay siyaar. fils ñu ngi lay siyaar bu baax. na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. tey ñu jëm fi nga xamante ne nii moom mooy màggalu Daaru Salaam maam Cheikh Anta. waaw maam Cheikh Anta mooy sëriñ bi maam Cheikh Anta mooy sëriñ bi
bis bi nag bis la bu ñuy fàttaliku ngan gi ko borom Touba gane woon bi mu jógee ci géej gi loolu nag rek mooy loolu rek ndam la bis sëñ Touba bi mu bàyyi ko Ndakaaru dafay maam Cheikh Anta demal Daaru Salaam lu ma yàgg ci yoon wi na nga ma fa nekk te xam ne falaa jëm si jooju nag mooy nganuk tey gi dama am interview bu may xaar ca jumaa ja moo tax baax na jërëjëf jaajëf maa gën a bég wala jërëjëf kooku moom mooy Serigne Saliou Samb ba léegi lool di gërëm jéey rek suñ jëkkër ju baax ji mook Abdoulaat benn lañ kontaan rek man ko kontaan rek di ñaan di ko fekkee at yu bare lu mu mën ren bu déwénee mën lu ko raw waaw jéey gis nga loolu jéeyu ñëpp kontaan na waaw jéey seen jéeyu ñëpp la nee na jéey seen jéeyu ñëpp la ba léegi rek loo yëg tey sant borom subhaanahu wa taala bu baax a baax macha allah xanaa di kontaan rek macha allah wax rek di ñaan sunu borom mi nga xamante ne mooy dogal li am ci jéey seen yal na ko yàlla may jàmm ak tawfeex tey séer ku baax ngi noonu ku baax ku baax ngi noonu ay soxna yi jéey lañu kii soxna la ci moom kii doom la ak kii ñoom ñi ñëpp njaboot gi kii wax na pare léegi kii wax na waxagul loo wax bég rek kon tey bég nga bég comme chaque année rek nii lañ ko yàgg di defee te nii lañ koy defee chaque année donc kontaan rek dem ak jàmm ñëw ak jàmm ak salaam. mais ni nga gisee mbooloo mi àndandoo bi mu mel ni. waaw mais sant rek àndandoo bi moom li yàgg na lépp jéey moo ko waral parce que jéey social la nit ku social la donc ay mbiram nii rek la mën a demee jàmbaar la te boobu ba léegi mi ngi ci te liñ naa booy def lu baax doo am tànku ginnaaw tànku kanam rek waaw. waaw ñu ngi koy ñaanal rek li mu mën ren yàlla na ko mën lu ko raw déwén ci barke borom ki ñuy fekk ji. borom màggal waaw borom màggal. dégg nga loolu xoola Alioune Seye xool ko yaa ngi fii ci Ngaaw. waaw maa ngi fii ci Ngaaw waaw ilaa Daaru Salaam rek. iddal salaamatan te doomu yaa salaam yaa wali yaa latifi Daaru Salaam. Daaru Salaam kenn dafa laaj kenn dërëm ndax maam Cheikh Anta mooy borom dërëm waaw mooy borom dërëm ak ngërëm waaw. kon tey li nga yëg bari na yow. waaw macha allah waaw kontaan kon ne rek xool sedd. waaw di sant yàlla julli si yonent bi rek di nuyu jéey seen di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba lépp loo xam ne def na ko ren dem bu déwénee mu def lu ko bu kawe njottam ci barke Seydina Mohamed. rusloo ñi naan mënoo benn xasida. waaw non du ma leen rusloo non bàyyi ma ku nekk sa xel fu mu toll rek. waaw àdduna nag may seetaan waaw ñun moom. doo bàyyi mu sedd. bàyyi mu sedd. ma bàyyi ma sedd. tey loo leen yëg. kooku Seydou Dieye la loo yëg tey. daw na de. ah mbégte rek. waaw dootoo puusale kii bi tuuti. doo puusale micro bi tuuti. non yow fi mu ne yaa ngi baax. waaw fi ne maa ngi baax alhamdulilah dañuy santaat yàlla bu baax dañu yàlla mayee ñu fekkewaat ko at yu bari di sant ki waral bis bi muy Jéey Seen suñu déplacement mën naa ni moom la te duñ def loolu di ko sant ginnaaw buñ santee ba borom màggal gi nag ba pare dañ koy sant moom. sa digganteeg moom lan la. alhamdulilah loolu lu rëy loolu sëriñ bi moo ñu boole maak moom kooku moom sëriñ bi moo ñu boole du hasard wax dëgg yàlla. ban nit la. nit ku baax nit ku ubbeeku nit ku bëgg nit bëggul kenn mer lu mu am bokk ak nit ñi dëgg yàlla loolu laa xam ci moom du ma seede nit nag lu ma xamul ci moom loolu rek laa xam ci moom des na sax yeneen yoo xam ne si nit bu nu ko wax nit du wax lépp naam boo waxee lépp nit ki yaa xacatu dañ koy ñaanal tawfeex rek tawfeex Sëriñ Tuubaa dañ koy ñaanal lim man nii déwénee moom mën lu ko fawxa ndax daaw yaakaar na ni ak ren mu leen méngalee xam na ni yokkute gën naa am macha allah. catuñu ko nag catuñu ko macha allah. léegi maam gis nga ni nga xamante ne nii noonu la ñu ko waxee gars yi xaarante nañu fii motaar bi gis nga ko gis nga yoon wi gis nga gars yi nañu ko dundee nii rek lay demee saa su ne léegi joxaat ñu départ bi nga xamante ne nii moom la ñu war a ànd incha allah dugg fi nga xamante ni moom mooy biir daaru bu ko defee ñu dund màggal gi maam Cheikh bég nañu ceew bu baax kontaan nañu ndax yaa ngi koy teg ci yoon. di ya rasulullah ya zanadi inni ilallahi tubtu yawma min dadani ya sayyidi ya rasulullah ya zanadi
إني إلى الله تبت يوم من ددني وبامتدائك أرجوها هنا وخدا فوزا وربعا ورضوانا يخربني والأمن من كل زيع ضمنه ضرر وستر ونظر في أهلي وفي وطني مام أنت جاي واتنا أمنا بيا وارم أمنا إلمان قال لي أولين مارم مام أنت جاي واتنا أمنا بيا وارم أمنا إلمان قال لي أولين مارم bismillahi maa ngi jéema soobu man di mu yaatu ba nga dama atuubu bismillahi maa ngi jéema soobu man di mu yaatu ba nga dama atuubu ci yàlla buur bu màgg sàkki jaamam di leen dundal kenn mus la déggi toolam bu li waye ma dellu bàkk mbër ma cey mbër ma sëriñ Axma Mbàkke yaa tax ba nin ñi xam ma bu li waye ma dellu bàkk mbër ma cey mbër ma man de xam naa sëriñ Axma yaa tax ba nit ñi xam ma réewam bawal déglu leen ma tey ji ma bàkk mbër mu yàlla may ci dun bi kookaa di sëriñ Axma ci diine la mas di xëy ta doon ku yaatu yéene insha allahu li fekk may xat mu way wi wax ju ma wax du doon bakkan ci way wi sëriñ Axma nit ñaa ngi xëy di waaxu jëm ci dunya ngir ay dërëm nga féete yow ca tool ya ku gos doxiinu sëriñ Takko may samaam ja ji saw doxiin sëriñ Ahmadu laajte fun la siime adee sëriñ Tuubaa baat bee xaw a walal wasilati salliyan ya man yuxaddimu man yasha wa yufaddilo يا من يقدم من يسعى ويفعل هب للمنى وعلى الوسيلة سليا يا من يقدم من يسعى ويفضل سليا يا من يقدم من يسعى ويفعل ناي الكوى إبا والخوى نيا واعتزل تدل من عامين ردا لا تسلمون إبا والخوى نيا واعتزل إن تدل من عامين ردا لا تسلمون لا تسري الدنيا بغرى يا فتى من با نورا بدجا فذا يندم لا تسري الدنيا يا فتى من با نورا بدجا فذا لا تسري دنيا بغرى يا فتى من با نورا بالدنيا فلا يندم يا فتى من با نورا بالدنيا فلا يندم
ah Seex Antay borom ngërëm Antay borom dërëm maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom dërëm borom ngërëm maam Seex la Bamba ana waa Daaru Salaam Seex Antay borom ngërëm Seex Antay borom dërëm maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom dërëm borom ngërëm maam Seex la Bamba ana waa Daaru Salaam Seex Antay borom ngërëm am na dërëm yor na ngërëm maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom ngërëm borom dërëm maam Seex la Bamba gërëm jarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba jarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba Seex Sidi Anta Njaay yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba Daaru Salaam bu namatul njool Anta te am Seex Muudu Maamun faw dañuy sant Seex Anta Gaawaan Seex Anta Gaawaan ku sub maam Seex Anta def li ñu magal Seex Sidi Muxtaar borom bis bi maam Seex Anta Mbakke bi Sëñ Bamba jugi géej ñëw Daaru Salaam berne yoo ko Sëñ Gaawaan bernde la woon laa lay bëgg a limal Sëñ Gaawaan defar na cere yi layak ciri ngëmbu mbraakis le Sidi Anta doon defar mburoog soos rendi na gileem rendi na nak rendi na baay saka xar mbaa ginaar neel marax baa loolo waral borom Gaawaan mooy rakki Bambay loolo waral borom Gaawaan mooy rakki Bambay jam sayir la jam baatin moo waral mu dib xaadam Sëriñ Axma Mbakke baax jam sayir la ku supp Sëriñ Axma defal li ci loolo waral borom Gaawaan mooy rakki Bambay Sëriñ Axma sa maam lay la wax mooy rakki Bambay jam sayir la jam baatin moo waral mu dib xaadam Seex Sidi Anta Njaay mami Seex Moodu Rokhaya borom Daaro moo waral borom Gaawaan mooy rakki Bambay jam sayir jam baatin moo waral mu dib xaadam mooy rakki Bambay jam sayir jam baatin moo waral mu dib xaadam inni ilallahi tubtu yawma min dadani ya sayyidi ya rasulullahi ya zanadi inni ilallahi tubtu yawma min dadani wa bimtidaayika arjuha huna wa xadan fawzan wa rib'an wa ridwanan yuxarribuni wal amna min kulli zay'in dimnuhu dararun wa sitra wa nazra fi ali wa fi watini Maam Anta Njaay wàcc na am na biyaawaram am na ilimaan galli uleen ci maaram Maam Anta Njaay wàcc na am na yaawaram am na ilimaan galli uleen ci maaram bismillahi maa ngi jéema soobu manding mu yaatu ba nga dama atuubu bismillahi maa ngi jéema soobu manding mu yaatu ba nga dama atuubu ci yàlla buur bu màgg sàkki jaamam di leen dundal kenn mus la déggi toolam bu li waye ma dellu bàkk mbër ma cey mbër ma sëriñ Axma Mbakke yaa tax ba nin ñi xam ma bu li waye ma dellu bàkk mbër ma cey mbër maay man de xam naa sëriñ Axma yaa tax ba nit ñi xam ma
réewam bawal déglu leen ma tey ji ma bàkk mbër mu yàlla may ci dun bi kookaa di sëriñ Axma ci diine la mas di xëy te doon ku yaatu yéene insha allahu li fekk may xat mu way wi wax ju ma wax du doon bakkan ci way wi sëriñ Axma nit ñaa ngi xëy di waaxu jëm ci dunya ngir ay dërëm nga féete yow ca tool ya ku gos doxiinu sëriñ Tako may samaam ja ji saw doxiin sëriñ Ahmadu laajte fun la siime adee sëriñ Tuubaa baat bee xaw a waalal wasilati salliyan ya man yuxaddimu man yasha wa yufaddilo يا من يقدم من يسعى ويفعل هب للمنى وعلى الوسيلة سليا يا من يقدم من يسعى ويفضل سليا يا من يقدم من يسعى ويفعل ناي الكوام إبا والخوام نيا واعتزل تدل من عامين ردا لا تسلمون إبا والخوام نيا واعتزل إن تدل من عامين ردا لا تسلمون لا تسري الدنيا بغرى يا فتى من با نورا بدجا فذا يندم لا تسري الدنيا يا فتى من با نورا بدجا فذا لا تسري دنيا بغرى يا فتى من با نورا بالدنيا فلا يندم يا فتى من با نورا بالدنيا فلا يندم Seex Antay borom ngërëm Antay borom dërëm Maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom dërëm borom ngërëm Maam Seex la Bamba ana waa Daaru Salaam Seex Antay borom ngërëm Seex Antay borom dërëm Maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom dërëm borom ngërëm Maam Seex la Bamba ana waa Daaru Salaam Seex Antay borom ngërëm am na dërëm yor na ngërëm Maam Seex la Bamba gërëm bari saxaar Seex Antay borom ngërëm borom dërëm Maam Seex la Bamba gërëm jarama Maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe tëgëm yonen ba jarama Maam Seex Anta yaa gëm Bamba Sesirantu Njaay yaa taaru yaa tabe tëgëm yonen ba Daaru Salaam bu na matul njool Anta te am Seex Muudu Maamul faw dañuy sant Seex Anta gaawaan Seex Anta gaawaan kusub Maam Seex Anta def li ñu magal Seex Sidi Muxtaar borom bis bi Maam Seex Anta Mbakke Sëñ Bamba jógee géej ñëw Daaru Salaam berne yo ko Sëñ Gaawaan berne la woon laa lay bëgg li man Sëñ Gaawaan defar na cere layak cere ngëm braakis li Sidi Anta doon defar brook soos ren dina gileem